الحمد لله حمدا على إنعامه يوافي كما على مزيده يكافي ثم الصلاة وسلام الله على النبي محرم الملاهي والآل والصحب ذوي الإنفاق مردي ذوي الإلحاد والنفاق ومن قفى آثار كالتجاني داني القطوب عند كل جان وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. mbokk yi ngi sant yàlla bu baax ci ay xéewalam, sant yàlla bu baax ci weer bi mu ñu indi ñu naan ko shahru ramadan. mu nekk weer boo xam ni weer farata la képp koo xam ni attan na ko mën na ko. mu nekk loo xam ni comme yi ñu jiitu woon ci ngëm nin ko daan defee noonu rek lañ koy defee. waaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu baax ñi saxaaba gi yenent yi comme niñ ko daan defee, waaw comme noonu rek lañ koy defee insha allah. mu nekk weer bu barkeel boo xam ni képp ku ci sellal te yàlla tax jaamu ci yàlla lépp loo ci def te muy li wajihillahi taala doo ko rëccu fii doo ko rëccu fële. kon weer baa ngi noonu, buñ ko toppee duñ fi jóge comme niñ ko daan defee rek ci sunu chaîne yi ñun naan chaîne yi nekk fii ci Tiwaawan, nekk chaîne yu am solo nga xamante ni saa yu weer koor jotee rek ñuy sàkku ñuy waxtaan fàttali ngir laayante biir rek lépp loo xamante ni daf la lënt sa diine wala ci wàllu koor, surtout lu aju ci wàllu koor. insha allah suñ numéro yaa ngi nii, suñ ndaw yaa ngi nii, boo ci wootee rek insha allah dinañ ci jot question yi dinañ ko réponse insha allah. ñu ñaan yàlla rek at bu jot rek ñu di ko fekkee ñi di ko fekkee kenn mënu fi sax amu fi, waaye mën nga ñaan yàlla yàgg fi. kon yàlla na ni yàlla yàggal fii ñu koy taxawee. yàlla may suñu xalifa yi ak suñu sëriñ yi, suñu alama yu baax yàlla guddal seen fay, may leen wér lépp, yàlla dàqal leen lépp luy lor ak képp kuy lore yàlla musal leen ci. yàlla may leen lépp luy jëriñ ak lépp loo xam ni insha allah buñ ko defee rek ñun ñëpp ñu mën ci jëriñ. yàlla nañ ko yàlla defar comme niñ ko baaxoo defee rek dina indi seen émission yu am solo. ren nag ñi ngi koy defee ci chaîne bii ñun naan Zawiya bi TV. di gërëm suñu ndaw ñi bu baax insha allah boo leen ko teewloo rek fii ba koor gi jeex insha allah dinañ leen indil ay waxtaan yu am solo yoo xam ne ci wàllu koor lay aju insha allah. comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu ala iddata thalathina yawman bi maana ñett 30 yawman fanweer fan. nee na yéen sallallahu alayhi wa sallam mi wax ci xadis, bu ngeen séentoo weer bi ci weeru Shaaban bu amee 29 muy 29, bu ngeen ko séentoo gis leen ko, asamaan bi bu lëndamee bu mënu leen ko gis, mu am ay brouillard ak yooyu, kon su boobaa nag na ngeen mottali fa akmilu al iddata 30. na ngeen mottali mu nekk fanweer. bu nekkee fanweer bu ngeen xëyee suba mu nekk koor. fuqahaa yi tamit am na luñ ci wax ci séentu weer. jamono ji nag ñëpp xam na ni weer wi jafe na gis, doo xam sax da ngay jékki-jékki ñu la gis nañ ko nangam. waaye nag bu ñu tënkoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ak fuqahaa yi insha allahu duñu am njuumte, dañu am lépp loo xam ni lépp insha allah dina leer suñu bopp te du lënt.
waaye nag buñ ko defee ci parparloo rek wala ci lenn rek kon juumte day am, jiyoo day am, duñu woorandoo duñu dogandoo, te loolu juumte la. ñun ñëpp ñoo bokk bànqaas bi ñu téye te mooy yoonu yàlla. ñun ñëpp yàlla lu ñuy jàmm, waaye nag kii bu xëccee fële kii xëcc fële, kon su boobaa nag dafay daal di nuroog waaw fa kayfa yakunu alfarq. waaw jullit waru tàqalikoo ak mbokk jullitam. kon am na fuqahaa yi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xadis bu am solo bu leer. su boobaa nag weer bi na ngeen woor bu ngeen gisee weer bi, na ngeen dog tamit bu ngeen gisee weer bi. nee na bu asamaan bi lëndëmee ba mënu leen ko gis, na ngeen mottali fanweer. bu ñuy weer bi buy teru, bu ñuy séentu noonu la, bu ñuy séentoo 29 Shaaban gisuñu ko, nañu mottali fanweer, ëllëg mu nekk koor. fekkee dog bi tamit itam noonu la, bu ñu séentoo mu am 29, mu ñu wooree 29 ñu séen ci weer bi gisu, nañu mottali fanweer. ñu mottalee ñu xëy suba ñu korite. kon séentu beeg korite bi yëpp ñoo ànd. waaye fuqahaa yi tamit am na luñ ci wax lu am solo loo xam ni loolu tamit buñ ci tënkoo rek duñu kii. waaw nee na wa sawmu ramadana faridatun yasbutu li kamali shaaban aw ru'yati adilayni lil hilaali aw jamaatun mustafidatun wa kadalika lil fitri tamit wa yubayitu alsiyaama fi awwalihi wa laysa albayaatu fi baqiyati siyaami wa yutimmu siyaama ila leyli. kon fuqahaa wa am na lu ñu wax ci seentu weer. nee na woor weeru koor daal farata la ci ki nga xam ne attan na ko, feebarul, amul yenn ngant yi din si insha allah. nee na weeru koor dina commencé ci matub Shaaban bu matee man comme da ko waxee rek bu amee 29 gis ñu ko na nga ko mottali. su fekkee loolu yëpp amul, gisuñu ko, wala am ñoo xam ni ñu maandu lañu, ñoo xam ni gis nañ ko, ñoo xam ni ñaar ñu maandu, wala mbooloo boo xam ni wóolu nañ leen, ñoom ñëpp dañoo maandu, lépp lu ñu wax rek am nañ si firnde, am nañ si dalil. waaye nag ñu jamono ji da ngay dégg ñu naan weer feeñ nangam te feeñul. loolu tamit juumte de, nañ si moytu bu baax. nit ki bala ngay woor da nga war a am lu la wóor. kon yow mu chaque kenn du si woor, ku si woor daal amoo koor. waaw loolu la waxoon li yuxtaat ngir nga lim ko mu bokk ci weeru koor. kon su boobaa nag loolu du daal di wér. kon séentu weer dina amee ci ñoo xam ni gis nañ ko, ñoo xam ne ñu nekk ñaar ñu maandu, dégg nga, ñu gis weer wi, wala benn mbooloo boo xam ne jóge fële ñëpp xam nañ ni maandu na ñu gis ko. gis nañ weer bi nangam, ñu ne fa lañ ko gis, ñu ne nangam kii moo seede kii nangam, fekk mbooloo boobu yëpp mën nañu seede te gëm nañu yàlla, du ñu fen ak yooyu. waaw te xooluñu benn intérêt ci loolu. kon su boobaa nag mën nañu ànd ak ñooñu. ci dog bi tamit noonu la, comme ni koy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis, ak fuqahaa yi ci wax. fuqahaa ñoom ñaar lañu wax, comme ñaar ñu maandu wala mbooloo boo xam ni bu bëree la ñu gis ko. kon su boobaa nag mën nañu kii. kon dañoo bëgg tamit bu weer bi feeñee ci guddi googu noonu, moo xam ci guddi gi wala ci fajar ba avant fajar gi di xar, mooy heure bi ngay xëddi avant ñu salaatu, li ñu bëgg nag nga fanaanoo yéene. wa yubayyitu as-siyaama fi awwalihi wa laysa al-bayaatu fi baqiyati wa yutimmu as-siyaama ila al-layli summa atimmu as-siyaama ila al-layli. loolu la suñu borom waxoon. kon dañoo bëgg ci njëlbeenu fan bi rek nga yéene ne man fas yéene naa woor weeru koor bi yëpp. kon su boobaa nag jarul guddi gu nekk ngay yéene, lu dul da nga am ngant si diggante ay feebar, wala fekkee jigéen dafa am bërëb wala yu mel noonu. su boobaa nag
fekkee yooyu moo la gaar ba nga dog booy commencé wat da nga war a yéene wat kon dañoo bëgg nga mottali sa koor wa yutimmu siyaama ilal layli dañoo bëgg nga mottali koor gi ba si waaw fi fajar xare ba fi ñu naan ndog leen ndog jot na xoolee léegi ay 19 heures et quelque fekkee heure bi dafa wàcceeg yooyu ay 18 heures waaye ni heure bi léegi dafa yéeg ay 19 heures côté yooyu bu ñu waxee nga daal di dog waaye nag bokk ni sunna tamit bi nga xam ne yéen sallallahu alayhi wa sallam bokk ni sunnam taajilul fitiri wa taxiiru suxuuri loolu tamit bëgg nañ nga gaaw a dog yéex a xëdd bëgg nañ ko kon bu dog jotee rek dogal bala ngay julli yéen sallallahu alayhi wa sallam daawul woon julli lu ba dafa dog ba pare dog nag mën na ko defee tàndarma boobu bu tooy moo gën boo amul ak nga jël tàndar bu woow ak yooyu bu fekkee yooyu yëpp amul tamit nga daal di jël ndox wala boo amul ndox nga jël café ak yooyu kon su boobaa nag loolu la ñu bëgg na ne nga gaaw a dagg nga yéex a xëdd loolu tamit bëgg nañ ko bu baax sopp nañ ko ci weeru koor loolu sunna la boo xam ne indi sab nañu góorgóorlu ci loolu nga xam ne xadis yi indi sallallahu alayhi wa sallam bu am solo bi muy wax nee na weeru koor daal bu xasee bu ñëw an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaal إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشيطان رواه مسلم nee na weeru koor daal bu ñëwee dañuy tijji buntu àjjana yi jullit ñi di inscrire ñu tëj buntu safara yi ñu tëj seytaane du am accès ci ñun kon weeru koor gi daal jar naa góorgóorlu ndax weeru promotion rek weeru ngëneel la waaye weeru njub la weeru mbaax la weeru njéggalu la képp koo xam ni tooñoon nga ko jéggalu ko waaye képp koo xam ni sa dëkkandoo la sax mën nga dem fekkee am na àq bu dox seen diggante weeru koor bu ñëwee wala mel noonu yooyu yëpp dafa war a dañ incha allah ñu bëggante ñun ñëpp ñu am jàmm yàlla defal ñu suñu koor baax yàlla defal ñu tamit lépp lu ñu bëgg fii ci àdduna ak ci àllaaxira yàlla defal ñu ko kon waxtaan baa ngi noonu incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba yeneen émission